ngëneeli maam Moor Jaara lim jeexalu ko lana ca moom xel mënta rëy ba peeg ko yàlla na yàlla fay ko ngën ji ak payam nandal ko kaw sarata fay ko ab xolam ci daraja yi njool Makka sallallahu alayhi fil aali wa man waalahu ngëneeli maam Moor Jaara lim jeexalu ko lana ca moom xel mënta rëy ba peeg ko yàlla na yàlla fay ko ngën ji ak payam nandal ko kaw sarata fay ko ab xolam ci daraja yi njool Makka sallallahu alayhi fil aali wa man waalahu ngëneeli maam Moor Jaara lim jeexalu ko lana ca moom xel mënta rëy ba peeg ko yàlla na yàlla fay ko ngën ji ak payam nandal ko kaw sarata fay ko ab xolam ci daraja yi njool Makka sallallahu alayhi fil aali wa man waalahu ngëneeli maam Moor Jaara lim jeexalu ko lana ca moom xel mënta rëy ba peeg ko yàlla na yàlla fay ko ngën ji ak payam nandal ko kaw sarata fay ko ab xolam ci daraja yi njool Makka sallallahu alayhi fil aali wa man waalahu ngëneeli maam Moor Jaara lim jeexalu ko lana ca moom xel mënta rëy ba peeg ko yàlla na yàlla fay ko ngën ji ak payam nandal ko kaw sarata fay ko ab xolam ci daraja yi njool Makka sallallahu alayhi fil aali wa man waalahu ngëneeli maam Moor Jaara lim jeexalu ko lana ca moom xel mënta rëy ba peeg ko yàlla na yàlla fay ko ngën ji ak payam nandal ko kaw sarata fay ko ab xolam ci daraja yi njool Makka sallallahu alayhi fil